ñu ngi ragal troisième guerre mondiale mu ngi waaj a tàkk si ñoom ñëpp fi nekk boo demee loolu la ñuy ragal ñu ngi tiit troisième guerre mondiale mi ngi tàkk si te dara mënu koo téye te troisième guerre mondiale bii bu tàkkee mën ngaa wax ne mooy fin du monde parce que li am ci arme nucléaire ci àddina bi benn réew bu ci nekk la nga ci am rek boo ko taalee di nga jeexal genn wala àddina bi keneen taal beneen moo tax Einstein bi ñu ko laajee ne ko loo xam ci troisième guerre mondiale mu ne troisième guerre mondiale xaw ma ci dara mais quatrième guerre mondiale xam naa ko ñu ne ko ah noo ko xamee mu ne parce que quatrième guerre mondiale bu ñëwee nit ñi dootuñ amati arme seen arme yépp lakk nañ ko ci seen troisième guerre mondiale ba bu ñuy xeex léegi dañuy dellu ci suñu xeexi maam yu njëkk yi ay fettaki fetal ak ay fettaki jaasee yépp ci la ñuy sukkandiku loolu mooy doon quatrième guerre mondiale waaye troisième guerre mondiale moom mënu ci wax rek lu mooy ne liñ defar ci armement yépp yu garaaw yi yépp bu tàkkee rek c'est fini beneen àddina mooy amaat mais dootu doon bii ndax jeex na dafay jeex tàkk lu jeex tàkk nag leneen mooy sosuwaat su fekkee yàlla na mu àddina bi tukki dafay yeneen ñooy sosuwaat nit ñi delluwaat ca nañ meloon ca seen jamono ay maamaati maam di xeexee ay etaki fetalaki ay fettaki yooyu mu ne boobaa ci quatrième guerre mondiale loolu lay doon waaye kenn xamul ndax troisième guerre mondiale bu amee ndax àddina dina fi deseti wala déet te fi mu ne ñoom ñëpp moom la ñuy tiit moom la ñuy ragal moo tax xam-xam dëgg la mais luy lor xam-xam technologie dëgg la mais lii lor doomu aadama ci biir moo gën a bëri liy jëriñ doomu aadama ndax doomu aadama bii jóg di uti xam-xam ci technologie Einstein ci E égale cm carré bi mu ko tëralee théorie boobu am na benn alim bu ñuy wax benn alim Amérique yi Haymar moom moo ko mettre en valeur ba mën a génne bombe nucléaire bi ñu ko defee bañ génne bombe nucléaire moom Haymar moomu am benn égyptien journaliste bu dem nuyu ko laaj ko ne ko xam naa kontaan nga bi nga demee ba nga xam ne bombe nucléaire essayé nañ ko ba mu tàkk boobu loo yëg mu ne damaa wëccu ndax xam naa li ma indi ci àddina bi ni mu bonee fu ma yëgoon du ma ko def donc man foofu la xam-xam àgg ci jafe-jafe waaye itam àgg na feneen ci njëriñ su ko defee nag kooku di defar xam-xam boobu moom la lislaam di defar balaa jublu ci defar loo xam ne résultat am naka lay mel ci nit ñi ñaari wàllu yu yàlla dañoo toog ci kanam benn xaadi juge toog di waxtaan ak moom ñu indil xaadi juge bi ñaari nit ne dañ leen a tuumaal sàcc biñ leen indee am kuñ tuumaal ne kii moo sàcc càcc yi ki ko koy tuumaal nag gën a dëgër ñaari wàllu yi toog yàlla kësëfal na leen li xew xam nañ sàcc beeg ki sàccut benn wàllu yu bi dem bay bu ko wax ne kii sàccut kii li ko tuumaal moo sàcc moroom ki ne ko doo ragal yàlla lu yàlla xam suturaal ko xamal la ko da ngay uññi sutura yàlla da ngay uññi lu yàlla suturaal bàyyi sa yoon nekku ci seetaana rek yàlla bi nga xam ne moo def li yàlla dina feeñal yëf yi dina feeñal dëgg waa ji nga xam ne mooy tuumaal nit ki sàcc nekk ku njàng di mer di yëg di fittaniku bi muy fittaniku noonu rek li ñuy seet rot ci biir jógee ci
jóge ci yéreem yi ba ñëw yaay sàcc bi nekk voilà am na ko gis nga yàlla génne na ko te sa der yàquwu ci donc bon xam-xam préparé nit ki nga xam ne moo am xam-xam ba bu ëllëgee dina mën a jëflante xam-xam jëflante boo xam ne nit du ci loru loolu mooy rôlu l'islam ak technologie dafay préparé nit ki ba nga xam ne ëllëg bu xamee li ko yàlla xamal yépp dina mën a ràññee lii dafay lor doomu aadama du ma ci dugg lii moom mën naa jëriñ doomu aadama ci loolu lay dugg su ko defee nga xam ne bon l'islam benn diine la boo xam ne dëgg-dëgg jamono bii ñu toll jamono bu compliqué bii ñu toll am na benn xale bu jigéen Allemagne bu yàggul chrétien la tubbi na du jullit mu wax ne l'islam c'est la solution l'islam mooy solution àddina bu jafe bi yépp l'islam rek moo ciy solution lu tax l'islam nekk solution mu ne parce que solution problème mu àddina bi yépp xaalis bu jubadi bii nit ñi di dundee moo ko indi xaalis bu jubadi bii nit ñi di dundee moo indi jafe-jafe àddina bi yépp xaalisu riba beeg xaalisu carte beeg xaalisu bon nit ñi amee xaalis ci àddina bi nu compliqué la nu jafe la gis banque bu taxaw nga gis benn kër bu nekk fële ñu ne ay cagaa fa nekk ak nangam fekk banque bi moo ko moom ña fay liggéey moom la ñuy liggéeyal donc bon ut xaalis problème yu bari la ànd mu ne nag xaalis boobu boo ñëwee ci l'islam daf koo régler boo xam ne yu mel noonu mënu cee génn riba mënu cee génn dugal ko foo xam ne doomu adama daf ci loro nekku ci donc bon ala fokk ñu dellu ci l'islam surtout ni nga xamee ne ni la tëralee alal ñu ànd ci loolu bu ko defee mën nañoo wàññi jafe-jafe àddina bi yépp donc bon l'islam bi ñu yàlla xéewal malgré xeex yi koy xeex yépp ci àddina bi du tere ba léegi mu ngi exister l'islam boobu rek moo attan àddina waaye li doomu adama di defal nit ne daf koy téye pour indil ko bonheur nit attanu nit yàlla rek moo ko attan su fekkoon ne nit attan na nit doo gis léeg-léeg bàyyi ni bàyyam doomam génnal kër gi bugg mën a fee gisati dàq doomam bu ko attanoon du ko def doom def noonu bàyyam bu ko attanoon du ko def diggante jabar ak jëkkër yooyu dafa am bu attanante woon loolu du am mais yàlla mi nga xam ne attan na ñëpp ba wax leen yaa ibadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwa alghafur rahim ak nu ngeen mënti mel ba dem ngeen ba sib seen bopp itam bu mu tax ngeen naagu ci sama yërmande ndax man borom yërmande la kooku moo attan nit kooku moo mën a téye nit bon ala fokk suñu diine bi nga xam ne doon nañ ko ci suñu waajur te muy diine bu kawe diine buy defar nit diine buy baaxal nit ala fokk ñu langaamu ci diine boobu langaamu bi ñu ciy langaamu nag jotaay yu mel nii tegtale ne dañoo langaamu ci suñu diine parce que ay jeunes comme ni ko góor gi borom dëkk bi waxee su leen neexoon ngeen organiser ko nu leen neex su leen neexee ngeen def ko benn lamb yooyu nit ñi daan def bu ñu góobaan seen dugub yi ba lekk dugub alors dem cirpi bu leen neexoon ngeen def ko loolu c'est normal parce que àddina bi yëpp a ngi koy def waaye ñun tànnuñ loolu ñun dañoo tànn lu ñuy jegeel suñu bopp lu ñuy jegeel nit parce que nit bu jegee nit rek Yàlla mën na ko bàyyi mu kawe waaye nit bu jegee leneen lu dul nit rek loola lay niir loola lay doon donc man tànn ngeen ñun dañoo tànn suñu nit gi parce que nit moom la Yàlla wax ne wala qad karramna bani aadama nit kooku la ñuy bëgg a tànn pour nekk ko nit kooku nag bu ñu ko bëggee nekk mooy fi ñu Yàlla wax ne nañ fajaar mooy nañ gëm ne Yàlla mooy Yàlla nañ gëm ne itam moo bëgg yonent Yàlla Muhammad te yonent Yàlla Muhammad moomu maa yónni ko ci yéen dama bëgg ngeen bëgg ko yonent nee na kenn du ma bëgg ci yéen fekk gënalu ma ko bakkanam boppam donc bon lii yëpp dafay tegtale ne bëggee nañ yonent Yàlla Muhammad noonu waxtu wu nekk ñu ngi daje di ko fàttali ko waxtu wu nekk ñu ngi dajale di bees la suñu digganteeg moom loolu yëpp dafay tegtale ne aju nañ
ci diineem dafay teg ne aju nañ ci bëgg ko dafay teg ne aju nañ ci gëm yàlla donc yàlla nañu yàlla saxalal loolu saxal ko suñu doom te won ñu barke bi te génne ñu barke bi génne barke bi ci gént këy génne barke bi ci magi gént këy ak kilifa yi ak ilimaan yi génne ko ci xale yi gént këy génne ko ci jigéenu gént këy ci tool yeeg yépp yal na yàlla wàcce fi barke yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne jaral na leen mbaar mu rafet mii ak lamp yi yépp yonent jaral na leen ko yéen tamit yàlla ngeen jaral yonent lu ëpp loolu ndax yonent nee na ku ma bëgg ma bëgg la parce que mus na toog ak ay saxaabaam mu ne ak a neexoon ma gis sama soppe yi ak a neexoon ma gis sama soppe yi ñu ne ko ah yonent ñun duñ sa soppe mu ne yéen suma saxaaba ngeen ne sama soppe yi mooy ñii ñëw sama gannaaw bëgg ma ni ngeen ma bëggee gëm ma ni ngeen ma gëmee te gisuñ ma bu leen waxoon génne leen àddina ak li ci biiram bu ngeen ko joxee di ngeen gis yonent dañ ko buñ ko amee dinañ ko joxe te dëgg-dëgg loolu ci lañ nekk nii ah li ñu am yépp génne nañ ko ci ron mbaar mi génne nañ ko ci bis bi nga xam ne tànn nañ ko ne dañ ci fàttaliku yonent suñuy doom génne nañ leen suñuy jabar génne nañ leen suñuy dëkkandoo génne nañ leen li ñu am ci alal togg nañ ko teralee ko gàññi loolu yépp génne nañ ko ngir yonent yàlla Muhammad yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne na ngeen xam ne yéenay sama soppe ah ñooñu di def loolu te gisuñ ma ñooñu ñooy sama soppe donc bon yal na yàlla dëggal wax yonent boobu ci ñun ci waa tànt bi ci waa dëkk bi ci xaleelu tànt bi ci xaleelu dëkk bi di leen ñaan bu baax a baax di leen soññ bu baax a baax bokk leen ci xale yi nga xam ne dañuy tabax mais bu leen bokk ci xale yi nga xam ne dañuy daane te bu ñuy daane seen bopp la ñuy njëkk a daane ah te perte sa bopp nag dara jaru ko bànneex jaru ko dara jaru ko ndax sa bopp yow la boo ko ñàkkee rek jeex na c'est fini donc yal na yàlla may leen seen bopp yal na yàlla may leen seen ëllëg mu rafet mu dëgër yal na yàlla yëkkati seen dëkk ci seeni loxo ndax yéen rek yéen a ko mën a yëkkati yal na yàlla yëkkati seen dëkk ci seen loxo yal na fi yàlla tasaare barke yal na yàlla déggloo leen yal na yàlla yëkkati leen yal na yàlla dolli leen nuyuwaat leen bu baax itam gërëm leen ci invité bi ngeen ma invité pour ma fekkee si seen guddi teranga bi yal nañu ko yàlla defal muy terangay àddina ak àllaaxira ñaan yàlla yal na yàlla nangu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.